أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل موالاه bokki ñu ngi leen di nuyu l'islam di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fasiyene ñëw ak yéen ci liggéey bopp ñi ngi ko yéene liggéeyal borom Tuuba ci toolam bii di l'islam ngir lépp loo xam ne mën naa tax nit ñi xam ni ñu koy dunde ci loolu lanu fasiyene ñëw ak yéen ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadimul Rasuul bi mu tudde xurratil ayni wala xurratul ayni fi tamyiisi baadi faraa'idil ayn wala sax mu tudd kitaabu tashiilil manaafi' fi tawdiixi baadi sunanin nabiyyi saafi' muy téere boo xam ne bu làmboo njariñ yu bare ci dundu jullit bi moom mi ko defoon it mu defoon ko ngir jëmmi yàlla ndax téere bi li muy bari li muy yaatu tudd ci aw turam benn yoon ci tàmbali bi rek nee na kenn ci bokki jullit yi moo ko dajale fii leeral ko ci waxi wolof ngir bëgg jullit bu ne mën cee jëriñu ngir yàlla lu mu ci indi lu wér la te fu wóor la ko jële yàlla na ko yàlla nangu te may nu mujj gu rafet amiin loolu yi la def ci xëdu njëkk wi ñu ngi koy fas yéene ànd ak Asna Khadim TV yàlla na nu yàlla nangul ñun ñëpp kon fii la téere bi tàmbalee bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima gannaaw bi nu sante yàlla ca na mu gën a ware julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama na mu gën a selle noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mukallaf mu ne war na leen a ràññee nu tàmbale ko ci wéetal yàlla xamle ne yàlla am na te moom rek moo di buur ak xamle ci ay xaqam loo xam ne mukallaf mu ne war na koo xam nu gëm loolu boole ca gëm bis penc ba ak malaayika yi ak téere yi nga xam ne yàlla ko wàccee ci yonente yi ak dogal bi ak gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak mboolem yonente yi ak xamle yi nga xam ne mukallaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defee lu mel ne julli ak laab ak xaj ak azaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp bu ko ñëpp bàyyee bàkkaar ba matale ñëpp niki sangu ko faatu ak jullee ko ak suul ko ak yu ni demee ak yenn sunna yi ñu feddli niki witar ak jullik xiid yi ak xeeti naafila yu bari ak yu bari yu ñu sopp lu mel ne denc soxna ak yi ci aju deme ne fase ak idda ak yeneen ak ni ñuy fase ab sëy ak li ñuy defal ku xambu ak ku jàpp ak ku yara dal ak kuy wàccu ak ni ñuy tudde ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ñuy ferale ak ñaani gone ak li ñu koy defal ba muy màgg ak ku wéradi ni muy fajoo ak xaraf ak rendi ak tabaski ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ko leblente ak yi ñu bañ ku ca ëpplente ak li war diggante nit ak mbokkum jullitam ma mu dëkkal ak li ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a def ak nuyoo ak léemu weer
ak xeeti njariñ yu bari lu mel ne ñaani yenn bis yi ci xat mi ak yenn sabab yi nga xam ne yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi lu demee ne lii taxa deeyaale ak ngëm akub safaanam ak lii sabab am koom akub safaanam ak lii sabab gudd fan ak wér-gi-yaram ak tudd yenn bis yi nga xam ne dañoo fat ci yenn mbir yi ak leeral ni ñu maanaam ni ñu soppee ku koy jàngee alxuraan ak tudd yàlla ak sàkk sarax ak yenn naafila yi ak ayu bis gi maanaam naafila yi ayu bis gi yenn naafila yi ayu bis gi ak weeru koor ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ak xamle waru tuub ak melaw tuub ak xamle jeexuk àdduna ak tegtal yu bari yoo xam ne lenn lu ci waay def ñu jéggal ko bakkaaram yu njëkk ak yu mujj lii moom lañu dajaloo maanaam lii ma lim nii mu ne moom lañu jëbloo dajale fii ci téere bi ci ak gàttal ñu lele ko maanaam ñu lele ko weex yi lu nu ci andi nag bu dee lu amugo wute it danoo seet lañu ci gën a dëgëral dañoo seet lañu ci gën a daaral rek nu andi ko li nu ci andi lépp nag noo ngi ñaan yàlla mu dimbali nu defe ko ni nu ko waxe te mu nangul nu ko tamay nu mujj gu rafet amiin allahumma thabbitna ala diinika al islaami wahfazhu alayna fi xayaatina wa inda mamaatina wa ba'da wafatina wa aatina asdaqa al iradati wa ahsana tawakkuli wa libaasa taqwa wa tuula umrin fi husni amalin wa saati risqin wa sixati badanin wa xusna alxaatimati wa saadata daarayni maa kifaayati hammayhima wa duxuula aljannati bi xayri xisaab amin ya rabbal alamin i'lam ayyuha almutaalicu anni ra'aytu annahu laa yaktubu insaanun kitaaban fi yawmihi illaa qaala fi gadihi law guyyira haada lakaana axsan walaw ziida haada lakaana yustaxsan walaw quddima haada lakaana afdal walaw turika haada lakaana ajmal wa haada min acdami alcibar wa huwa dalilun ala istilaai naqsi ala jumlati albashar lii ab xitaab la bu mu ci teg boo xam ne xëy na kenn ci nit ñu baax ñi moo ko waxoon mu wax ne yow mi yër téere bi na nga xam ne nag kenn du bind ab téere lu may su ko bindee ba noppi dana ca seetlu wala boog dees na seetlu ne lii su ko defee woon nii lay gën a rafet wa ilaa su dolli woon lii lañ koy gën a rafetlu wa ilaa su jiitaloon lii ci lii lay gën ci nii mu ko tegalee loolu nit ci boppam la yàlla binde noonu loolu manqué googu nga xam ne yàllaa ko binde fi yëpp day feeñ ci seeni jëf saa su ne muy xam ne moom it bàyyi na ci xel lool yi kon loolu mooy muxaddima bi nga xam ne moom la jiital ngir leeral ci lim jubloo def moom Serigne Souhaïbou ñu ngi ñaan sunu borom fayal na ko te fayal ko jullit yëpp ak murit yëpp jëfam ak laabiiram ak bëggam ñëpp sax ci li seen borom bëgg te saxe ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci ginnaaw Seyxuna Ahmad al Xadim yal na nu ko yàlla fayal lu gën ci lu masa fay ku muy liggéeyloo ci toolam bii di lislaam kon ñu yemani foofu ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Hello.
يدوم